salaamaaleykum gars yi nii naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221 match bi jeex na Sénégal ak Guinée dañoo match nul 0 partout mu nekk match boo xam ne kenn mënul comprendre li gaynde yi doon football tey xàmmewuñu leen ndax match la boo xam ne mën nañu wax ne sax dañoo rëcc ci loxoy Guinée donte ne Sénégal xëy na moo ëpp ay occasion mais li ëpp ci position bi Guinée moo ko téye li ëpp maanaam Guinée moo gën a football bokk ci gàttal Guinée moo gën a football ndax premier mi-temps bi ba mu jeex gis ngeen ne Sénégal joué wul dara Guinée moo teg tànkam ci terrain bi dégg nga suñu gaynde yi dañoo réeroon carrément ci biir match bi xëy na deuxième mi-temps bi sax lañ tane tuuti voilà créé nañ ay occasion dégg nga yii ñu sànni ko ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr moom moo fa amoon sax ballon bi nga xamante ni xëy na moo waroon a mën a lijjanti match bi Sadio Mané am na benn ballon bu mu jëlee ci milieu bi daw ak moom ba jub li nga xamante ne mooy surface yi daal di koy jox ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr ñoom ñëpp ñu daw dem di ko xaar ci buntukaay ngir mu jox leen ballon bi Bouna Sarr xàcc ba défenseuru guinéen bi dégg nga daanu xalangu jaari na le moom mu jël ballon bi dégg nga daal di koy sànni outside maanaam mënuñoo wax tir cadré sax amul ko moom kii di Bouna Sarr moom mën nañu wax ne li mu liggéeyoon yëpp daf ko mujjee yàq ci li nga xamante ne mooy occasion boobu ndax match bi métti woon na ci côté Sénégal ba nga xam ne xëy na bal boobu su ko dugaloon rek doon na changé lu bari mën na ci sax jëlee ndam voilà moom Bouna Sarr moo sànni li nga xamante ne mooy occasion bi gënoon a ëpp solo ci match bi ci benn bal boo xam ne fu sori la ko Sadio Mané jëlee li ñu seetlu mooy match bi ci boppam moom moo neexul comme ni ñu waxoon ci match bu njëkk ba rek xëy na boobu sax moo tane ndax boobu xëy na doonte ne footballuñ mujjoon nañ ci am ndam benn bal ci dara mais tey moom gaynde yi dóoruñu faywuñu kenn xamul li ñu doon football lu mu doon Aliou Cissé ñëw ak beneen line up boo xamante ni donte ne indi na ay changement ci mbir yi mais mu indiwaat Ibrahima Mbaye mi nga xamante ni ñëpp jàpp nañ ne match bu njëkk bi moo gënoon a bon ay notes xëy na bu ñu ko doon jox ay notes maanaam sur 0,, lay am dara deful ko ci match bu njëkk ba bu tey bi gën a bonati kenn xamul li muy football la attaqué wul défendre même soo ko joxee ballon sax moom xamul lim ci war a def Ibrahima Mbaye li nga xamante ne mooy daram yàqu na te kenn yàqu ko ku dul Aliou Cissé bu ko bàyyi woon ci club ba mu liggéey ba nekk ci forme xëy na bu ñëwee ci équipe bi dina fi def dara mais defu ko Ibrahima Mbaye joué wul bi saison bi tàmbali ba léegi wax nañ leen ko fi waxati leen ko fi Aliou Cissé indi ko di ko forcer nit ñi mu ngi nii mu ngi mënu fi def dara ñëpp a ngi koy yedd moom Ibrahima Mbaye te dara yóbbu ko loolu ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé moom mooy ki koy forcer nit ñi di ko dugal ci terrain bi te wóor na ko ne Ibrahima Mbaye jamono yi mënul indi dara bàyyi fi ki nga xamante ne mooy Moutarou Baldé bii nga xamante ni dégg nga mu ngi joué ak Teungueth FC te ku ne xam ne Moutarou Baldé du moroomu Ibrahima Mbaye ci jamono bii ñu toll bu fekkente ne moom parewul ngir joué loo Bouna Sarr comme latéral mu yóbbu Moutarou Baldé moom fii la ko bàyyi wóoluwul ko maanaam daf ko xeeb carrément loolu lañ mën a wax Aliou Cissé daa xeeb Moutarou Baldé ndax match bi mu fi joué woon moom Moutarou Baldé ay minutes képp la def ci terrain bi mais ñëpp teg nañ seen bët ci li mu fi def la moo tax woowaatu ko du wax ne maanaam dafa joué wul lu baax Moutarou Baldé minutes yi mu defoon ci terrain bi moo tane ëppoon solo foofu li nga xamante ne mooy ñaari match Ibrahima Mbaye yi mu fi defoon mais Aliou Cissé da koo xeeb yóbbu ko mu bàyyi ko fi yóbbu Ibrahima Mbaye ak Bouna Sarr ba noppi di ñu forcer ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye bi nga xamante ni amul compétition nekkul ci forme même boo ko joxee ballon bu ko passé bu dawee bu ñëwee day sëgg jàpp ndigg li parce que day sonn jéewul compétirul Aliou Cissé chaque jour mbetteel la ñuy indil voilà match bu ñëw ñu jàpp ne tey ji la mbir yi war a leer keroog la ñu gën a mën a am lu ñu naqari match bu bon bi ñu def keroog ñëpp wane seen naxar ñu jàppoon ne tey su ñëwee dina wane ne carrément dégg nga dina ñëw pour wane ne carrément man am naa xam-xam damaa mérité ngir ñëw fii mais bu ñu xoolee lim joué tey moo gën a bon. Guinée wax naa leen moo dominé match bi li ëpp ci match bi premier mi-temps bi moom moo joué yëpp deuxième mi-temps bi Sénégal ñëw na tane mais bi ñu xoolee sax li nga xamante ne mooy statistiques yi Guinée moo am 51% Sénégal 49 la am bi match bi jeexee full time suñu xoolee mais bu dee premier mi-temps bi moom Sénégal mën nañu wax ne daanaka amul lu bari parce que Guinée moo joué premier mi-temps bi yëpp deuxième mi-temps bi ñëw tane tuuti mais taxul Guinée daal moo joué match bi loolu lañ mën a wax ñoom ñoo am ndam ci match nul bi Sénégal Guinée jamono ñoo tolloo poñ képp kenn ku nekk am nga benn ndam benn victoire maanaam ak benn match nul ku nekk am na 4 points dégg nga plus 1 léegi nag ñuy xaar beneen match bu nga xamante ni war a dox diggante Zimbabwe ak Malawi ñoom ñaar ñëpp dañoo amoon ay défaite ci match bu njëkk bi te Malawi mooy match bi Sénégal war a mujjee joué contre Malawi lay doon ñëpp a ngi xeeb Malawi nag te gis ngeen keroog ni mu sonnalee Guinée ay joueurs la ñuy am yoo xamante ne yu gaaw lañu te ni ma leen gisee bu fekkente ne ni ñu footballé contre Guinée noonu lañu joué contre Sénégal ñoom bu njëkkee dugal Sénégal na Sénégal am problème ki ngir égaliser ci match boobu parce que li ñuy joué nii baaxul te dara changé wu ci li ñu gis tey moo gën a bon sax la ñu gisoon keroog Guinée li mu won tey Sénégal Zimbabwe wanut ko keroog Sénégal voilà li ko firnde rek gis ngeen ki nga xamante ne mooy Naby Keita moom mooy homme du match te pourtant Sadio Mané def na lu mu mën mais taxul
Aliou Cissé ni mu classé baaxul 4-3-3 bi lan moo tax mënu ko teg mënoon na indi ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr ci latéral bi joué Sadio Mané comme excentre gauche Boulaye Dia comme excentre droite Habib Diallo pointé wala Famara Diédhiou pointé loolu yëpp defu ko mais bi mu defee 4-2-3-1 affaire bi doxul la moo tax mënul indi changement yu baax def na sax 3 changements mais changement yi amul njëriñ parce que amul dara lu mu changé ci match bi Pape Matar Sarr mu teg ko ban 90 minutes loolu jaadu na ah yow yaa ngi déparé ak 2 milieux défensifs gi gis ne yow mënuloo am dara mënuloo ñëw nga jéem a changer formation bi wala nga yokk li nga xamante ni mooy dooleel kanam gi pour gars yi mën a am dara Pape Matar Sarr 90 minutes mu toog ko ban loolu xel nangu na ko Aliou Cissé daal li mu fi joué ci match bu njëkk bi kese loolu la fi indiwaat voilà xam-xam la amul li muy def nii loolu la mën nañu ko nangul daa amul xam-xam loolu moom ku ko bëgg ak ku ko bañ a ci yem ku ne xam ne ne Aliou Cissé mënutul def dara ci équipe bi loo xamante ni lu bees la li mu fi defoon rek la fiy defaat mbaa lu ko gën a pur dégg nga xam-xamam ci boppam mooy limité loolu nag nit ñi foog ñu xam ko match bi xalaatuñu woon mukk ne dana jeexee 0-0 wala bu fekkee dañuy match nul sax Sénégal jaadu woon na mu joué ba ñëpp yëkkati seen loxo xam ne tey jii kat Guinée mooy équipe boo xam ne dégg nga équipe bu mag la mais Sénégal football nañ mais footballuñ gañ wuñ footballuñ kenn xamul li ñuy def lu mu doon te loolu du responsable du kenn ko dul Aliou Cissé côté droite bi Bouna Sarr moom mooy képp ko doon yóbbu ballon Ibrahima Mbaye mënul ko dimbal parce que Ibrahima Mbaye mënul bouger mënul défendre mënul attaque dégg nga bu fekkonte ne wàccee wata ko bam Bouna Sarr moomu nga am Boulaye Dia ci kanamam ñoom ñaar mën nañu animé ci côté boobu Sadio Mané nga yóbbu ko ci côté gauche bi moom ak Saliou Ciss dañuy animé affaire bi day dox mais loolu yëpp xewut Sadio Mané ci digg bi lañ ko indi gars yi seqatoo ko dégg nga ñaari yoon la fa am dribble yoo xamante ni mën nañu wax ne yi dégg nga réussir na ko yi ci des yëpp fu mu du tourné gars yi tequ ko mu daanu dégg nga Mame Baba Thiam ci côté gauche bi lan la fa def mën nañu wax dribble wala centre wala lan lu mu fa def maanaam Aliou Cissé moo xamul lu muy teg dégg nga bu ñu waxee ñu ne joueurs yi dañoo amul xadar nangam dugg na fi génn fale joueur bu nekk na nga ko teg fa mu mënee Bouna Sarr latéral lay football loolu la xam bu ñu ko forcé bu ñu gis ne kii offensif na mu koy jël di ko joué loo comme excentre droite xanaa kon bés mën naa ñëw mu jël Saliou Ciss di ko joué loo comme excentre gauche parce que moom daa offensif moom itam di def ay centre ak lépp moom xam-xam bi ci boppam moo bariwut moo tax li muy def nii yëpp mu koy def ñun toujours ci naqar la ñuy dëkk li ñu naqar yëpp mënuñu ko wax voilà noonu la demee match bi jeex na 0-0 neexul dara Sénégal nag fi mu ne nii pour mu qualifier mu ngi aju ci match bu mujj mu war a jouer contre Malawi Malawi nag du match même boobu noonu bu dee Sénégal gagné na te footballut dañ koy waxaat rek Sénégal li nga xam ne moom la war a wane bañ jàpp ne mën na gagné coupe bi waneegut ko Cameroun mooy benn équipe boo xam ne jamono ñu ngi gis ne voilà moom mérité na ngir gagné li nga xamante mooy coupe d'Afrique bi parce que day football Cameroun 90 minutes dañuy football te dañuy dugal ay buts ñaari match yi ñu joué rek 6 bii la ñu marqué loolu mooy équipe boo xamante ni pare na ngir gagné mais 2 matchs yoo joué benn bii nga marqué te penalty nga ko marqué ah joué match ba mu jeex nga am ñaata tir cadré 2 xaw ma 3 tir cadré nga am kenn xamul lii lu mu doon. voilà gars yi kon noonu la demee match bi 0-0 la ki nga xamante ni mooy Naby Keita mooy homme du match ndax ñoom ñoo ko mérité sax ñoom ñoo football match bi Sénégal ñu ngi koy xaar ci match bu mujj bi mu war a jouer seen diggante ak Malawi ba xam xar kanam lay indi ndax ci match boobu la war a mën a qualifier bu dee gagné na ko wala mu am ci match nul ci loolu la ñuy séentu ndax dina mën a qualifier am déet mais waxi jël coupe bi moom bu ko kenn waxati ndax wane guñ fi lu war a mën a tax ñu ne dañuy gagné coupe bi voilà ñu leen di xaar yéen itam ngeen joxe li nga xamante ne mooy seen gis-gis ci commentaire yi.